ko ànd ak moom war a góorgóorlu gis nga li xaw ci yoon wi am na ko wax dem maa ngi koy dégg xaw ma Modou Diagne la xaw ma dafa am yu xew ne fi mu ne boo demee ci internet bi fi mu ne li ñuy yàq Cheikh Moussa ak li ñuy wax yàlla yi kenn xamu nu mu toll. beneen dafa yónnee benn audio te Italie ne waa ji taxaw di xarab yàlla di xarab Cheikh Moussa andi photom teg wax nañ ko gindee ba mu jeex ne nii lañ ma gindee yàlla yi ci lii lañ nekk yëkkati sa baaraam ne yàllaa ngi nii lii mooy allahu lii alif la lii laam la lii asaxeer la ñu lii lañ dajale ba pare ñu ne xakkata yàlla ko yow yaa yàlla est-ce que loolu mooy yàlla bu ko déggee xam ne lii du xam-xam yàlla ju ngi dessin tànkab yàllaa ngi nii loxob yàllaa ngi nii bëtab yàllaa ngi nii noppab yàllaa ngi nii ak a ñàkk bopp yow sa loxo bii bind loola ne tànkab yàlla soo tànk bi nag yow tànkab kum doon moom loxo bi ko bind moom loxob kan la bon xanaa bu yàlla xëy loxo bi bind kay ne loxo bi yàlla ngi moo war a doon loxo bi yàlla waaye dootu sa loxo bi yow waaye ndax li nga dëdd ci kay dina loola mooy yàlla yow loolu mooy yàlla lii mooy allahu ah mais tax na nga doon yàlla ah mais ana yàlla boo joxoñee doo laal dara yàlla boo joxoñee doo laal dara garab du yàlla suuf du yàlla asamaan du yàlla te yàllaa ngi fi nag kon xam-xam du riwaaya ñu bari li ñuy wax di ko yëkkati fonk ko lool réyal ko lool baax na naam mooy gis yàlla gis yàlla ak bëti bopp kenn weddiwu ko de waaye lu tuuti la